bàyyi xel fële si Moustapha di bàyyi xel itam sëñ Bassirou ko defee nga xam ne bu fa dul am rek ko defee ñuy bañ a fexe ñuy fexe tey ak yéen yéen a ñuy gis waaye nag li ma bëggoon yéen nañ gisee yéen bu mën a nekk léegi xaw ñuy muñ ba ci kanam rajo bi itam mën naa wax ni bu ko jar ndax fi mu toll boo demee ci sëñ Moustapha jamono ji rajo bu baax boo ñëwee ci sëñ Bassirou enseignant rajo bu baax lu def ko defee nag loolu ko defee bu ngeen xamee loolu da ngeen di bàyyi xel ni ma ko waxee rek ni ko kilifa yi diglee rek da koy masque bi ñëpp koy mën a am muy set jamono bu nekk waaw dafa metti waaye du tee rek yéen bu nekkee ci kër yi itam fexe rek ba kenn du leen ci kenn du leen reproché dara rajo yi itam ñaar rek bu ngeen di dalee rajo yi du ko jar loolu mu am na ci yoo xam ne dañuy bàyyi ba ca kanam bi yu wees ko defee rek ngeen bañ a topp xeer ji rek parce que ñun dem naa bu seen xel daal sànni Ahmadu Bamba masul ni nii la Cerno ni nee la diiru dundam Maam Cerno borom daaro borom makama ne leen jarama Maam Cerno Faati Bamba ko jàngal Maam Cerno Faati kanu foore Maam Cerno Faati jàngal na ay foore Maam Cerno Faati te moom masta doore Maam Cerno Faati ba muy xale la Maam Cerno Faati la daal di ànd ak Bamba Maam Cerno Faati di roy jikkoom ya Maam Cerno Faati jéego yaak tànkam ya Maam Cerno